Leçon numéro 41. wasakluho ay maskam moom alquran kat de suuhu des ko sos wa nuqaat ak ay tombam siyaanatan loho ngir bëgg ko ñoŋal ndax ba Yaxya wàccee moom dong alquran daa naqari woon na jàng naqaree takk naqaree jàpp loo ay mën a jàng boo ñëwee yax yi jaaxal la nga waxe ko nees ko wërta waxe ñu nekkoon nañ ci def ay tomb ak i maska ngir es koo xàmmee ngir ñoŋal téere bi mina lëx ni ci ak yàq ba képp koy jàng doo yàq baat yi wax ko noo ko waruta waxe loolaa ko waral faqat dong wakari hoo sip nañu tafriqahoo tàqale ko def koy xaaji xaaj aj saa mu doon ay dogi dog fu nepp xaaj nekk fa loolu dañ koo sip kaamil bi daal fu mu toll na lépp daje doon benn kaamil bu dee des di wàcce kaamil ñu seddale ku ne jël buñ jàngee ba mu jeexal ñu dajalewaat lépp mu doon benn kaamil waaye fu nepp ab morso ne fa mbaa ab xaaj nekk fa dañ koo sip man jaa nasabihi ka indi yaxab mbind moomu ci ne dañ koo sip es di ko def ay xaaji xaaj an malikin ma nga jóge ci imam malik doomi anas mi nga xam ne nekkoon na imaamu jàkkay rasulullah jëce madina lu tollook fukki at moo yaxab mbind moomu ci bu leen ko def ay xaaji xaaj fu nepp xaaj ne fa boole leen ko def ko benn kaamil loolu mu wax nag daa dëppook li xawlihi ñeel waxam ja subhaanahu tudd naa selam moom sunu boroom te mu wax ko fi matnihi ci yaxab téeréem ba di alquran ca la ko sunu boroom waxe ne inna alayna jam'ahu alqur'anahu ñun yàlla nooy dajale alquran mu doon benn téere kon bu imam malik ne bu leen ko defi xaaji xaaj la mu wax dëppoo naak la sunu borom wax mooy bu ngeen jàngee ba noppi dajale waat leen ko mu doon benn téere ngeen teg denc mu dib kaamil sëriñ Tuubaa nee na tax daadu naa lim ginuy lim umóora sa tanzili mbiri téere bi yàlla wàcce ci nun muy alquran yoxrijuna def nuy génne sax addëhre diirab jamono ila tawilin jëme ni ci ak guddal loolu ñu la ci jot a jox rek doy na sëkk nga am ci xam ak ak xàmmee ak ak ràññee ci njariñi alquran moo tax fal nan sarif dañuy wëlbati sunuy wax nag ila nizami ma jëm ca nosep woy la nga xam ne sëhër war nañ koo feeñal xunaa ci téere bii muy yeneeni xam-xam jëm ci jaamu yàlla ahaana naa teyit noo ngi ñaan dimmandikoo ali ca yàlla moomee nga xam ne sool xadar mooy borom kattan nga yel na nu dimbali ba nu eggale téere bi sëriñ Tuubaa nee na loolee ma leen joxoñ ci alquran mu di njariñ ak i xam-xam kafa doy na sëkk bi si fawaahidi ci njariñ ya nga xam ne joxoñ naa leen ko muy njariñ yu doy sëkk nag ci ees man caa jàpp nag lil muktafi ñeel aji doylu ja moo tax nag léegi fal nan sarifi nen wëlbati sunuy wax fal nan sarifil xawli nen wëlbati wax ja nag ila tasawufi jëm ci jàngale lan mooy tasawuf ama tasawufu
ndaal dëggi-dëggi tasawuf fa fardul ayni faratay jëmm la. fardu ayni mooy faratay jëmm kenn ku nekk war na la. la daal Xazali ca imam Xazali nii la ko joxoñe bi dooni may ni ci lu dul genn nar noonu tlaame arkaanu woo ay kenoom moom tasawuf naxrifu minha xam nanu ca sapaha juróom ñaar ba ca jëkk sumun mooy sumtan saxoo noppi wajjooxan ak ñemep xiif faaw nga lekk dara faaw nga mos dara waaye nag bul nekk ku bëgg lekk koo xam ne boo lekkee nelaw dong ngay dal di bëgg boo yeewoo xiifaat lekkat nelaw su boobaa dootoo tal ak jaamu yàlla. wattani ba albitha nga boole ca nag wattandiku lépp luy bidaa. nitu tasawuf ki yor melokaan wi yàlla gërëm addina ak àllaaxira guddeeg bëccëg bu wéeteeg bu wétalikoo faaw mu wattandiku bidaa. bidaa mooy sos lu bees boole ko ci xeeti jaamu yàlla xiin yi na ko yàlla santaane nga dolli ci leneen lu ci bokkul loolu mooy bidaa. wa tawbatan faaw nga saxoo tuub yow nitu tasawuf. wa saharan faaw nga saxoo nag di fokk maanaam bu demee ba digg guddi ñëpp yi nelaw di xaran yow nga jóg di jaamu yàlla ka jàng alquran ak ka tudd yàlla. waxus la faaw nga beru bu nit ña nekkee ca caaxaan ya di wax ak xaxaloo ca grand place ya nga beru yow di sàkku ngërëmal yàlla. suma istiqamatin faaw nga jub xocc nag boo wéetee jub boo wéttilikoo jub loo nekk guddeeg bëccëg doo ragal dee fekk la ca faaw nga mel noonu moom nitu tasawuf noonu lay mel. fa nixmat amut moroom xas la joojule jikko amut moroom mel na yàlla bëgg rek guddeeg bëccëg wéet ak wéttaliku yem ca kepp kooku mooy suufiyu mooy nitu tasawuf ñu di ko wax ci tubaab am na tur ci tubaab moom la ñuy wax le soufisme. wasaada dolli na ca jikko yu sell yooyu beneen jikko sayxuna sunu sëriñ ba al yadali imam yadali dolli na ca beneen jikko mu yóbbu ko ci saamina ab juróom-ñetteel kon juróom-ñetti jikko la juróom-ñetti melokaan la moom melokaanu tasawuf ku mel noona mel nga na nga xam ne ku na mel nitu ajjana nga. juróom-ñetteel ba mooy taqwal ilahi ragal yàlla boo wéetee ragal yàlla boo wéttali koo ragal yàlla saahiran ci lu feeñ wa baatinan ak ci lu nëbb nga am ak ragal yàlla doo wax dara lu naqari yàlla doo jëf dara lu naqari yàlla fuñ la fekk guddeeg bëccëg yaa ngi jëf ak a wax lu neex yàlla ndeysaan. ñetti bind yu mujj yi nag ñetti explication yu bokkul la yow miy jàng téere bi na nga ko déglu bu baax. wa tajibul usletu lay waral beruga nag in xaafal fata bu dee nit ku baax kooku du nitu tasawuf tey jaamab yàlla boobu bu dee in sabata sax na fa mu dëkk fa mu ne bu jaxasoog nit ña dañ koy yóbbaale ala fasadi diinihi ci yàq diineem kon kooku na beru bu dee bu diggee ca nit ña ñu yóbbaale ko ba yàq diineem kooku day beru muy benn kon looloo tax mu joxoñ beru.
aw daxaloo mbaa bu fekkente ne nit ñi dugg nañu fii fitnatin ci fitna joo xam ne xat sàqulat diis na ca ñoom lool te moom gis na ne moom jëmi boppam ji wanaa lott na an dafiha ci fegal leen fitna jooja su boobaa tamit mën na wéy beru waaye nag bu gisee ne mën na leen a fegal fitna ja yoon mayetiku mu beru na jaxasoog ñoom xelle leen ba fitna ja deñ moo tax mu ne bu ko mënta faj na wéyal ak beroom wa ilaa déem déet maanaam bu dee mën na koo faj nag aromat beru ko day daal di araam ca moom muy ñaareelu explication ñetteel ba mooy waxal mbaa sax isaama intafaya bu dee ay mbiram dàqonte naak yooyu yëpp fa mu dëkk daal yooyu yëpp nag amu fa sax nag fal afdalu la gën ca moom nag xultatuhoo mu jaxasoog nit ña li kas bi xayrin ngir sàkku yiw ca jaxasoo ga muy jaxasoo nit ña yaxsulu yiw wow mën na caa am ndax bu leen di ommat di leen teete ci lu neex yàlla mën na caa am ab yool am cew yiw loolu mooy explication yi ci mbiri tasawuf